Hi guys, how are you feeling? This is your boy Jesse Job from Kaay Anglais, and today we're gonna learn 10 common phrases. Waalaikum warahmatullah, ñu leen sant yéen gërëm si abonné yi. Tey nag dañ am fukki waxin si anglais insha allah. Kon tey bi njëkk am mooy why are you looking at me like that? Why are you looking at me like that? Lan moo tax nga may xoolee nii? I have a guest today. Dama am gan tey. Get well soon. Taneel ak jàmm. Thank you for coming. Jërëjëf ci teewaay bi. Say hello to your mother. Nuyul sa yaay. We thank God. Ñi ngi sant Yàlla. Noo ngi sant Yàlla. Get out of here. Génnal fii. Don't tell anyone I am here. Bul wax kenn maa ngi fii. Listen to the question. Déglul laaj bi. I did not ask you that. Laajuma la lool. My watch has been stolen. Sama montur dañoo sàcc sama montur. My watch has been stolen. Lii la indi loon tey incha allah ñi ñaa ngeen abonné partager incha allah.